بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد عبده ورسوله أيها السادة الأساتذة أريد فقط أن أفتتح بكلمة الشكر والتقدير إلى جميع السادة الأساتذة والعلماء الذين شاركوا في هذه الجلسات العلمية والفكرية في الجامعة إننا منذ حوالي 15 سنة وبالتحديد 2005 قمنا بوضع الحجر الأساسي الأول لجامعة الشيخ أحمد البامبا لهدف واحد هو أن تعمل هذه الجامعة جاهدة لمواكبة التعليم مع التحديات العصرية والحفاظ على الأصالة وتطورات العصر حيث تدرس فيها المواد الدينية والإسلامية وغيرها من المواد الأخرى واللغات المختلفة ولتحسين ثقافتنا ضد المناهج والنظريات التي تغزو العقول ولا تفرق بين الدين والحضارة والبداوة صحيح أن هناك فوضى منظمة نتيجة التأثر بالأفكار التطرفية لكن لا بد أن نؤمن بأن الدين والعلم وضع للبشر كلهم لا لجنس واحد ولا للون ولا لبيئة إذن لا بد لنا من الإبداع في الفهم والتفكير والاعتماد على النفس وسعة النظر وعدم التعصب في الفهم لتكوين أجيال مستقلة بهويتها الشخصية وثقافة لا شرقية ولا غربية نرجو من الله أن يكشف لنا أمور لا نراها ولا نعرفها وفقنا الله وإياكم النجاة بسم الله الرحمن الرحيم مثل البروفيسور je me permets de dire quelques mots en français. Mais tout d'abord, je m'excuse parce que le français, c'est vrai, c'est la langue de travail de notre pays, mais ce n'est pas ma langue académique. Pour remercier à ma qualité de président de l'université, tous les professeurs et journalistes qui ont participé à cette série de webinaires organisés par notre institution. Pour moi, un professeur détient un savoir et des connaissances, mais il a surtout confiance en lui, ce qui n'est pas chose facile. Ces professeurs sont partagés les résultats de leurs recherches et le fruit de leur propre réflexion avec l'humanité. Ils sont aussi participés au rayonnement de l'université Cheikh Mohamed Bamba. Par ces gestes, ils ont compris le slogan de notre université qui est un lieu d'échange scientifique et non un champ de bataille identitaire, un cadre de formation d'une nouvelle génération ayant pour seul credo le bon sens. Je remercie beaucoup le professeur Souleymane Bachir Diagne et Momadou Diouf et Madame Fatou Sow Sarr, le professeur Massamba Diouf, Abdoul Kane, Fatimata Li, Abdoulaye Sakho, Rokaya Daba Fall, Cheikh Amadou Bamba Diagne, et professeur Momadou Sankar aussi, le Cheikh Faye Mbaye Sarr, et Babakar, et professeur Babakar Gueye, et Serigne Bamba Gueye, et Seliba. Et aussi les journalistes comme Mme Lika Sidibé, coordinatrice et animatrice, et Abdoulaye Cissé aussi. En tout cas, merci beaucoup. Ce que je voulais dire, c'est que nous devons avoir depuis la semaine dernière et les kilifes de Boromi Khamkham, qui ont fait des waxtan qui université de Boromi. C'est organisé par l'Université Cheikh Mohamed Bamba.
ci tour université Cheikh Mahamoud Bamba muy lo xamné man ci sama tour ak tour mbolém ñi nga xamné ñoo nek ci assemblée de l'université bi ñoo ngi leen ci sante université bi nak xam ngeen ni ñi ngi teggone xéer bi ci 2005 ngir liko taxone na jog moy li ci ëpp solo moy fexé ba indi lo xamné wala indi barab bo xamné dañ fay jang mo xamné da fay délo ci limu tax jog wala limu amal jërëñ ñun ci walu xam xam bo xamne moy xam xamu diine bu sel wante xam xamu diine tamit xam xam rek la moy xam xam benen yi nga xamne yépp dañ ko wara jariño te buñ xasse wax ni diine waruñu ci genn lepp luy jariñe kon lool moko taxawna juk wante tamit baña fatte tamit liko li nga xamne moy sunu liñu amal sunu bop té li ñu amal sun bop moy li nga xamné Yalla def ko sédlé ci ñëpp ci doom adamam yépp kenn ku ne mo am lu mu la jox ñu bañ nak li nga xamné ñun def ñu jox ñu bañ ko ñu sanni ko jël leneen lu ñu jox keneen bu ko defé suñu yëf da ñuy rëcc leneen la tamit duñ ko mëna jot joti ñu nga xamné mom lañ ko soxla ndax du nekkul suñu bir lool motax ñu def université bi di ci jàngaleel xam xam diiné bu sell xam xamu tamit li nga xamne moy benen buy jariñ ci waaw batay nak lepp nak liko waral moy fexé ba ñongal li ñu am wante yi tamit mon moy ci ndiku li nga xamne yépp ay théorie la yo xamne buñ ko topé mën na jaxassé suñu xel banu jaawalé diiné ak civilisation ak nitub ak limay tuddé kaw kaw du dëkk ci all ba waye jikko lay doon moy nit ko xamné xeyna yëfum rek ak lu bari lo xamné ay critères yo xamné mën nañ ko bolé ci lool baat bobu kon li ñu soxla rek moy diiné ak xam xam ñu war mo ñu yitel dëgg la amna lu ñuy tuddé désordre bo xamné dañ ko organiser moy fokk da mu nota mala koy wax lo xamné boko déggé dañ ko organiser bam ñiru dëgg bam gëna niru sax leg sax mu gëna niru deug bu fekke leg mu dem ba gëna niru deug manam buñ tagge deug nga tek ko dana dem ba lolu moy gëna niru ne li moy nek deug lolu nak leg li defé am ci diiné ci jafé jafé bu am solo bu am lolu nak ñu gis na li ñu am ci walu suñu dëkk yi suñu réew ci walu ci diiné ci walu borom xam xam ci walu xel yi ñu Yalla jox lolu lepp mën nañ ci baña mën nañ ko baña jaawale ak yefi keneen ko xamne mënu ñu jaxassal loolu luñ am bu nak dañu tax ñu am jëriñ lool motax fokk ñuy sukkandiko ci damay wax ne nit du gëm bopam wante dafay xam bopam sukkandiko ci sa bop bu fekke xam nga sa bop dafay am jëriñ ndax gëm sa bop moy ki nga xamne lepp lu mu def ku ca and ak mom rek koku and nga ak mom ku ci anut ak mom rek koku dafa mel sa am nonam nga wante xam sa bop nak moy ki nga xamne bu re def dara da koy def ngir bëgg ci jariñ ku ko ca fekk mu japp ne koku kan dafa deppok mom ci lam bëgg jariñu ku ko ca fekk mu japp ne koku xeyna dañ ca bu ko xalat wante du ko def am non ñun nonu lañu gis diko jangé ba nopi tamit fexé ba liñ doon wax bu yagg ne dañu bëgg carré une nouvelle génération manam bu carré ay nit koku ñun ngok ci mbirum Yalla la bu carré tamit ay wante dolli ci li nga xamne dañ ko fe fekkon ci mak ñu bax ñu Cheikh Mahamoud Bamba ñu bayal ñu lo xamne dañ ko wam di xol waxtu nek di ca jariñu diko jariño ta baña yam ci rek liñuy wax rek nan ina wajadna abana ala ummi wa ina ala athari muqtul ndax luñu def lu ne nañ ko defé yaatal nañ ko bu waxtu ne rek nga ca jariño te lool moy doxinu diina kon nak ñu ngi ñaan Yalla mu ubbil nu ba nga xamne lepp lo xamne ay leneum la loolu suñu borom leralu nako li ci dess ci sama may sante rek
ci sama tour ak tour mbollem assemblée bu université Cheikh Mahamadou Bamba bi borom xam xam yi nga xamne dañu bobu ba legi ñi ngi nek di joxe seen xam xam damay wax ne ci borom xam xam moy ki jang ba am xam xam wante dafa am keneen ko xamne dafa melni mo kawé mo gëna kawé lolu moy ki jang ba am xam xam bu neppul wëlbeuti ko nekk jangale kat damay wax ne jangale kat moy ki nga xamne am xam moy ki am confiance ci bopam parce que ki nga xamne dafa xam ba noppi bëgg xamal nit bëgg défer nit koku missionnaire la koku dafa passé xam kon nak ñooñu ci mom dañ leen di sante bu baax ci temps bi nga xamne woor nañu ne lay tax ñu jël seen temps du alal lay doon du daraja lay doon wante dañuy fekk buñ ci mëna jariñ humanité jaral na leen lañ waroon nekk lepp ñu bayyi ka ta koku mission la ci ñoom buñu dem duñu bokku ñoom ñu bare ndax xam nañu waye dafa am leneen luñu sasso lo xamne lay tax nit am ko moy ki wolu bop man nga am xam xam ba nak do wolu sa bop jangal ko professeur koku moy ki lool kon ñi ngi leen di sargal di xamne seen xalaat yi nga xamne yeb genn na moy lo xamne humanité nit ko jariñu nit doom adam mo koy jariñu ci seen xalaat ci genn lo xamne xeyna bu du won li yene ngeek mom kon nak dafa meuna jariñ genn lo xamne dem genn ko jariñ dañuy wax rek toujours ne dafa melni da ngeen xam sunu slogan bi nuy doxé ndax ñun dañu ne li nga xamne moy jangukaay yi ñu am mo xam liko tambalé ci jang mu ndaw mi muy université al-azhar muy élémentaire moyen ba seconde ba egg ci université cheikh mom bamba lolu dañu ne ay jangukaay la yo xamne liko taxa juk moy wéccenté ay xalaat ci xam xam waye du sang bo xamne guerre kay la du fuñuy guerre di ci ubbenté li ak di yefi seyefi bop du lol taxu ko jox moy liko défar nit la ba nopi yaatal ko fexé yi tamit ba am génération bo xamne dañuy jang xam xam jang diiné te duñu sukkandiku rek ci limay wax rek inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala athari muqtadun manam lepp lu nit di def te gis ne li am nga ci xalaat te muy xalaat bo xamne kan ko jele lam ci djublu xeyna xamo ci dara waye xamo ci lu bari waye la nga ci xam nang ko segg ba muy lo xamne dang ko meuna jarignu waye ni la ko gisse rek nonu la ni la ko oni la ko waxe te xamo sax lolo ñun dañu bëgg ci génération bi di ñew ñu baña duggé fofu nañuy xalaat jang bu baax geussu bu baax te bañ rek di fetal di dem te lo deg rek ne lolu la koku tamit dañu bëgg mu soppi ba nga xamne dañu am seen liberté ci seen xalaat bolé ko ak seen yar bolé ko ak seen diiné bokk ak seen bolé ko ak seen doxine ak seen comportement ci doxine aduna kon nak ñi nga xamne moy li nga xamne nak mom lañu tambali dul dañ ko bëgg diko continuer ndax borom xam xam yi kat baye len ni deug la ñi ngi jariñ ñu bare waye li ñu def ci wër wi ak ñi nga xamne ñepp yegg nañ ko jariñoko lolu dafa melni dara amul kenn amul lu ko mëna wécc ndax ñoom té lolu kon ñi ngi ñaan tamit liggéey bi continuer di sante bu baaxa baax suñu jigen wala suñu dom di ay journaliste madame Lika Sidy Bey ci taxawayam rafet ak Abdoulaye Cissé ndax ñoom ñoo nekk ci liggéey bi gudi ak bëcëk damay wax né journaliste bu fekkon tane dañuy japp né dañuy lim ay liñu tuddé ay intellectuel def na né ci ñëwara jitt lañu wara doon moy ki nga xamné amna lu bari yo xamné mom la wara comportement kon nak ñoom ci liggéey bi ñu def ndax dajalé borom yi xam xam kenn ku né nga mëna fexé ba gën ci xam xamum lolu nit ko cultivé rek mo koy man wante bo jaxaso yakamti wax lu su yoon nekul dug ci lolou dem te communication dafa am solo ci diine moy base bi sax mang koy wax toujours ne diine communication rek moko motax mo na nek nit ko mon bu lu won lolou kenn du xam lan la kon nak ñi ngi ñaan mu continuer tay lañ ko ñi ngi ni di xeyna moy bu mujj bi
mo taxone mané nako ubbi ñun ngir rek ñu sante len ndax dañu bëggono di déglu ñi ngi di déglu rek waye nak ginaaw tay la jeex té ñu bëgg ñu tambalé ko mo tax rek mo né ko na ubbi bayé nak suñu kilif borom xam xam yi ñu continue ci li nga xamne moy sen conférence ñu def lolou ñing ko leen di gëreem di ñaan yalla yalla may leen jamm yalla dolli leen yalla sam leen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.